أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله جل جلاله وعز كماله وتقدست صفاته وتعالى عزه وكرمه وأصلي وأسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاهم أجمعين mbokk jullit ñi mbokk Yoff ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di ñaan yàlla suñuy kàddu bu fekkee la ñëpp ci jàmm ñuy jiital ci nuyoo yi ak ziyaara ki nga xam ne mooy imaam ratib imaam Mouhamed Ndoye di jiital ci ba tey nuyoo yi ki nga xam ne moom mooy xalif général des Layènes di Serigne Mamadou Makhtar Laye di nuyu itam ki nga xam ne moom mooy imaam Mamadou Makhtar ñu koy ziyaar lu bëree bëri ndax yàlla dogoon na li nga xam ne moom mooy association bi wala li nga xam ne moom mooy comité gestion bu jumaa ji ñoom ñaar la ñu jiital ñu nekk sa kaw donc gannaaw bu ñu nuyoo ñooñu nuyu chambre yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ñëpp fray Yoff ak mbooleem koo xamante ne yaa ngi ci coutume bu Yoff rek ñu ngi leen nuyu bu baax di nuyu góor ñi ak mag ña ndaw ñi ak jigéen ñi di ziyaar ñëpp di baal ñëpp ak tey baalu ak ñëpp di ñaan yàlla li nga xam ne moom lañu sumb yàlla na yàlla barkeel ko mu mel ni incha allah bu ngeen gisee jotaay bi nag di ngeen xam lan moom moo ko waral mooy Yoff dafa jóg jëm ci bés bu mag muy bés bi nga xam ne moom la ñu ñaan yàlla at mu jot ñu koy def muy ana li nga xam ne moom mooy conférence wu Yoff ñu fas yéene nag incha allah jublu si waajal lépp loo xamante ne dafa dem si wàllu jumaa ji incha allah mu mel ni ci loolu nag ñu ngi ci am ay gan yoo xam ne dootuñ leen présenté ci dëkk bi wax dëggaale ndax ñëpp xam nañ leen bu ko defee dañ leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara ñu tàmbali ci nuyu ak nga xamante ne moom mooy Papa Khalifa ñu koy nuyu bu baax a baax macha allah di ko ziyaar. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi laa hawla wa laa quwwata illaa billaah. Salaamaaleykum salaam imaam ñu ngi am mbégte lool teew fii tey ci waxtaan wi nga xamante ni moom ngeen ñuy fi woowee di leen remercier bu baax ci kóolute bi ngeen am ci ñun. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah Papa Issa ñu ngi lay nuyu lu bëri. waaleykum salaam imaam. bismillaahi rahmaani rahiim. ñu ngi nuyu seen téléspectateurs yëpp. jiitu nuyu bi comme ni nga ko dugalee ci waxtaan bi. di nuyu kilifay dëkk yëpp. tàmbalee ci xalifa général Modou Lamine Laye. yàlla na ko yàlla dolli xëccëw fanam. dafa ko xalifa yi nekk Sénégal yëpp. ak kilifa yi diine yi kilifa yi aada yi nekk ci Yoff fanaan fa dul Yoff. di wax ne yàlla na tàmbali ak bismillahi rahmaani rahim. jeexal waxtaan bi alhamdulilah rabbi alamin mu am njëriñ ci waa Yoff ak ñi ñuy déglu yëpp. jërëjëf macha allah Papa Issa ñu ngi lay ziar bu baax baax macha allah président ñu ngi lay nuyu bu baax. maaleykum salaam wa rahmatulah vraiment ñu ngi lay fay di gërëm di sant maanaam di sof sama nuyoo ci nuyoo yi nga xamante ne moo jiitu ñu wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah sëriñ Adama ñu ngi lay nuyu yow tamit bu baax di la ziara. waaw imaam ñu ngi lay nuyu di nuyu ñëpp di ñaan yàlla li nga xam ne bii mooy li ñu fi dajale yàlla na yàlla def barkeel ko. nuyoo bi ñuy nuyu nag nuyu nañ ko ñëpp soxtal ko sox ko si mooy nuyoo yi nga xam ne moo fi jiitu woon jërëjëf macha allah nuyoo yi am na solo lool xam naa rek bala ñuy sori dañ bëggoon ak bàyyi président moom gannaaw ba ñu ko nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy plateau bi yëpp ñuy assistance bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk na la ñëpp ñu leen di ziyaara dañ bëggoon nga defal ñu benn tënk rek présenté ñu ñi nga xam ne ñoom la ñu toogal ci jotaay bi ndax itam daf ciy am solo ñi nga xam ne ñoom ñooy suivre ñu xam bu baax ñi nga xam ne ñoom la ñu toogal. asalaamaaleykum wa rahmatulah vraiment merci imam vraiment ñuy gërëm di sant di nuyuwaat ñi nga xamante ne ñoom ñuy seetaan ñëpp comme li nga xamante ne ñoom lañu toogal tey dañ doon suñu mag yoo xamante ne maanaam dañu am solo am taxawaay ci dëkk bi. ki ma siy jëkk présenté mooy président Issa. ñëpp xam ne moom administrateur civil la nekk na directeur bi hôpital Dantec. moo nekk premier maire bu commune de Yoff. te ni mooy président xonq bopp yi. muy am koo xamante ne taxawaayam maanaam jotam dooleem kantanam alalam yëpp da ko def pour Yoff. moom tey bu ñu toogee moom fii bokk plateau dañ koy gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla yokk wéram. ñu teg mooy suñu mag
mooy Khalifa Ababacar Diène. donc muy président APEX. kon damay wax ci APEX maanaam association APEX amul si monde bi. association bu mel ni APEX amul si monde bi te boobu ba léegi mag ñi ñu ko jëloon ci kaso la xam. donc vraiment mu koy doxal ba tey doxal boo xamante ne vraiment bu mucc ayib la. maanaam ñoom ñaar ma ko waxee sàngal si Issa. maanaam seen xam-xam. seen doole seen alal. seen temps lépp dañu ko def ngir Yoff. moom yàlla fay leen. amiin yaa rabbi vraiment yokk seen wér. yokk seen sutura. ba leen fa mu gudd wàll ak barke. macha allah am na solo bala ñuy sori rek. comme ni ñu ko waxee dañoo jëm si bés boo xamante nii macha allah bés bu màgg la. muy waajal benn jataay boo xamante dañ ko tuddee collectif de fonds. te yàlla mu ngi dogal boobu wax léegi ñu ngi tàmbali woon ay travaux fii nga xam ne moom mooy jumaa ji muy excitation bi nga xam ne tey fa la ñu nekk. tey su fekkoonte ne mën nga ñu defal état des lieux depuis ñu tàmbali liggéey bi ak léegi lan nga ñu siy indil. merci imam donc loolu dañ si sawar trop. vraiment di sant yàlla bu baax. di wax alhamdulilahi rabbil alamin. comme commission bi maanaam imam ratib Mouhamed Ndoye. maanaam moo ko installé maanaam jox ñu mission. mission bi mooy woon maanaam côté nord bi extension bi comme def nañ ko. comme ñëpp xamoon nañ ne jumaa yi maanaam dafa xatoon. parce que ñu ngi ko inauguré woon le premier avril 79. boobu population Yoff bi population bu ndaw la woon. yàlla dox na ñuy dund ba am at yu bari. maa ngi gis ne xat na war nañ ko yaatal maanaam ñu def benn yaatal côté nord bi donc ñi ko taxaw woon donc mooy tey man je me rappelle très bien ñi ngay commencé assainir maa ngi gis ma sol blouson bu maanaam bleu marine ak blanc maanaam ànd si ñi nga xamante ne ñoo jiite liggéey bi. maanaam di ñaan yàlla yokk leeram. yàlla dogal bi fële pare ba léegi mu continuer di xat maanaam imam installé commission gestion bu bees bi jox leen mission ne nañu defal côté sud bi. comité gestion bi nag nu mu tëddee mooy entité Yoff yëpp moom si lañu. xel fa jénn ngi sama càmmoñ. moom vice président la si maanaam newal fii APEX. maanaam waa Frère Yoff ñu ngi si biir waa synergie su leen fekkoon boobu léegi maanaam ñu ngi si maanaam Frère Yoff ñu ngi si maanaam association fédération comité de gestion Yoff yi maanaam ñu ngi si ak waa Moustarchidine donc association Yoff yëpp donc ñu ngi si donc comité boo xamante ne dafa ëmb Yoff yëpp donc mission bi ñu joxee mission bi maanaam pour ñuy defal côté sud bi donc bi ñu ootee ba dëppoo ak plan yi génne yëpp maanaam dañ ne dimbal da si fekk loxol borom. yàlla xam ne bi ñu commencé maanaam amuñu dara mais ñu ne ay julli lañu te néegu yàlla la ñu tabax dañ tàmbali. maanaam si lañ tàmbalee maanaam yàlla di ñu suturaal ba tey fii ñu egsi fi tey fii. fii nag ni fi egsee maanaam gaaw na mais yàgg na mais métti na. mais loolu lépp maanaam taxaw waa Yoff ñi nga xam ne liggéey bi ñoo ko moom. ñoom ñoo ko porté. maa ngi koy wax bëgg démb bi ñu commencé ba léegi maanaam état defagu si dara. bëgg démb la état ñëw commencé fi defal pavage bi. donc li fi dem yëpp waa Yoff ñoo dajale si nit dërëm. maanaam boo mu ëgsi fii. fi ñu ëgsi ne si gàttal ñëpp xam nañu ne fi ñu toog nii di fi def plateau bi boo delloo ginnaaw si ati si ginnaaw fii amoor ba moo fi nekkoon fi ñu toog nii toilette yi ak jàpp bi moo mën a woon fii. fii doon espace boo xamante ne am ñax la woon dafa vide. mais yàlla suturaal ñu maanaam ñu démarré ak ñaanu nit ñi ak seen participation. ñuy soof di góorgóorlu maanaam boo ñu agsi fii. mais fii koo ko gis ni mu mel tey ak ni mu mënoon bi passé nga xam ne là ça c'est un bijou. lii c'est un bijou te alal yu bari moo si dem ñaar laa siy filmé rek mooy fondation bi waxoon naa ko keroog si APEX fondation bi rek li si dem mën na 10 millions te kenn gisu ko parce que ay presque ay 45 semaines la semaine bu nekk jël na tonne ciment. te fondation bi ñu xam maanaam amul brique semaine yi dañ def ay longue ligne mu relier ko maanaam ñu def voile coulé ko ba mu jóg après def chaînage bu ko ceinturé bi ñu paree nga def maanaam très soudé te loolu la bi ñu paree da nga suuf kenn gisu ko donc fi ñu toog nii tapis bi ñu toog nii tapis bii boo ko na évaluer tapis bi mètre carré man xam naa tapis mètre carré bi àgg na 15 000 maanaam te surface bi 400 mètres carrés la. woon fii c'est un bijou en même temps dafa am valeur
liggéey bi nag yàlla suturaal nañu moom dañ na woon maanaam projet la woon rez-de-chaussée maanaam premier étage yàlla defal nañu ñu ne woon dañu fexe yi rez-de-chaussée bi fonctionnel yàlla dimbal nañu ba rez-de-chaussée bi alhamdulilah rabbil alamin maanaam fonctionnel na ba ñu commencé julli ba fi nga xamante ne mooy bloc imam bi maanaam jox nañ ko muy salon boo xam ne dafa ànd ak salle de bain moom fi lay waajale bu amee gën fi lay recevoir ak tamit dem fi lay waajale dem julli ji loolu tamit vraiment ñu ngi sant yàlla bu baax di sant waa Yoff ñëpp xam ne ba ñëpp vraiment ñoo si jàpp boo xoolee liggéey bi nag li nga xamante ne mu gaaw noonu li def seen alal maintenant transparence ak communication parce que olof dafa wax ne maanaam ay nit maanaam lu ñu bokk nañ ko yenu ay nit lu ñu bokk nañ ko bokk yenu ko moo la olof yi wax naa maanaam yenu ko ti jol la dañuy yógoo maanaam tamit war gaal tamit yógoo donc loolu boobu communication lañ doxal mais waa Yoff maanaam porte projet bi ba mu ëssi fii maanaam fi mu toll nag mooy fii pare na maanaam plein niveau bi maanaam yëkki nañ ko kuule nañ ko raax nañu mbir yi def nañu bouteille yëpp maanaam carrelage ak finition moo si des boo génnee si biti maa ngi koy gis si flyers yi maanaam soror bi maanaam ñu ngi ko commencé carrelé donc yàlla def na di koy carrelé donc mu ngi fi donc loolu dina yegg fi nekk bu loolu yeggee ba lii ne sa mooy maanaam ñu finir premier étage bi ba mu mel comme ni un bijou bu ñu paree waxoon nañu bon am na mur clôture bi loolu tamit bokk na si projet bi bu ko gis mur bi nu mu mel maanaam wañu si nekk te fii dafa bëri brise bi dafa sauvage wañu xuub na dañ ko war a changé donc mur bi dañ ko war a reprendre maanaam carrelé ko def si ay aluminium wala inox yoo xamante ne maanaam brise bi du si mën dara donc bokkoon na si pavage bi mais yàlla dimbali nañu maanaam si relation Assane Beng Dakar Dem Dikk ak Abbas vraiment jël na en charge maanaam pavage bi ñu ngi koy ñaan nag su paree si pavage bi maanaam mu boole si mur bi am na leneen loo xamante ne moo gën a important mooy façade principale bu jàkka ji mooy fi nga xamante ne fi ñuy jullee niiw yi yal na leen yàlla yërëm jéggal leen foofu boo jàkkaarloo moom parce que bon côté droit côté gauche bi bu fekkee dafa am bonheur maanaam milieu bi am des moom liggéey bi day des mais foofu am nañ ci projet maanaam karo yi ñu def maanaam si soror yi moom la ñu bëgg def si façade boobu au moins mu ànd ak soror yi je crois que vraiment si gàttal loolu laa doon tënk vraiment di gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan vraiment mag ñi xamante ne ñoo taxawoon jumaa ji maanaam jiituñu vraiment yal na yàlla yërëm leen yal na yàlla yokk seen leer te yal na yàlla tax seen bakki amiin yaa rabbi comme gestion bi nga xamante ne ñoom laa àndal te li ëpp si liggéey bi ñoom ñoo koy liggéey vraiment yal na yàlla fay leen yàlla musal ñu si seytaane di gërëm tamit maanaam commission technique bi nga xamante ne maanaam ñoom Mbaye Thiaw ak ñoom Baara ñoom Mouhamed Ndiir ñoo fi newoon jiitu ak Adama ci xale boo xamante ne wax naa ko keroog papaam gaañoo yàlla na ko yàlla yërëm xale bu neex àndal la parce que moom day teggil mag coonaam wax naa ko xaw ma ko fi maa ngi xam ne depuis après si moom yàlla na yàlla suturaal ko rek asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf macha allah am na solo par rapport ak li nga xam ne moom la président indi ci liggéey bi fi nga xam ne fa la tàmbalee ak fi mu toll dafay baax ñi nga xam ne ñoom ñooy suivre ñu xam ne li ñu bëgg a def lii moom moo ko waral Papa Issa dañu gis ne comme ni ko président waxee Yoff dafa am noo xamante ne nii noonu la nekkee woon depuis boobu ak léegi ñu bëggoon xam Yoff nan la daan dunde li maanaam socialement ak buñ masaan a bëgg taxawal dara fan la ñuy jaar ba taxawal loolu. waaw si li nga xamante ne ni moom la ñu dund ñu fekk ko. ak mag ñi fi newoon démb. ak lii nga xamante ni aussi moom la ñuy vivre actuellement man wax ne Yoff yàlla dafa nañu sutura ba solidarité. maanaam jàppalante dimbalante bokk liggéey. président Pelé wax na léegi. Mame Alassane wax ne alors wat gaal ak yëgoo mag ñi loolu daa nan ko wax mais dañ ko daan jëf mu ngi koy jëf mën nañu wax ne jamono booba li nga xamee ne moo fi ëppoon doole fii si Yoff mooy mbay mi ak géej gi daanaan sàmm waaye ñaar yooyu ñoo fi ëppoon doole muy mbay mi ak li nga xamante ne nii moo nekk géej gi waaye bu ci nekk aussi ñoom lañ ko organiser woon lii ñuy wax solidarité maanaam jàppalante alors bii nga xam ne mooy bii jëkk
moo dafa ne woon solidarité boo xamante ne nii ñu ngi koy basé wu si quartier yi. alors lu xew rek ñu ne Yoff pour wane ne jubboo nañu nekk nañu benn ñoo bokk pas-pas. lu ñu waxtaan si Yoff ba pare dañuy fexe ba ñi nga xamante ne nii quartier bu ci nekk ñu dem fa si jamono boobu juróom-ñaari penc yi ñoo fa nekk. ñu waxtaan ko si penc ma la ñu fay dajale indi ko si fii nga xamante ni mooy Yoff waaye Yoff xool lañu waxoon ne dañ ñu koy doxal ñu daal ko doxal. benn deuxième cercle concentrique bi parce que loolu moom la tubaab yi wax cercle concentrique maanaam ñoo bokk pas-pas mais na lañ koy doxalee. donc premier cercle concentrique bi day nekk li nga xamante nii mooy le quartier. mu ne woon juróom-ñaari penc cosaan waaye beneen solidarité bi dañ koy jaaral si li nga xamante ni moom la ñu wax xeet yi maanaam Yoff yëpp dafa am ay xeet bu si nekk ñun ñëpp ku nekk si nekk baax bokk na si benn xeet. lu ñu waxtaanee aussi bu ñu ko waxtaanee xeet bi mag ña fa newoon si xeet yooyu. mag ñooñu den fexe ba ñu doxal ko si wàll boobu muy deuxième cercle concentrique. troisième cercle concentrique maanaam faneen foo xam ne aussi dafa daan jaaral solidarité yi parce que bu nee xeet. ñu ngi wax naan ñi nga xamante ne nii ñoo bokk lu ñu nàmp. maanaam Dorobe yi xonq bopp yi Jaasiraato yi Dindiir yi et cetera et cetera. waaye nag ci biir solidarité bi am na solidarité boo ci boo xam ne mu ngi daan jaar ci wàllu baay. bu ñu waxee ne képp koo xamante ni sant nga Mbeng. nan daje place sàngam. képp koo xamante ni sant nga Njaay. nan daje place sàngam. képp koo xamante ni sant nga Ndiir. nan daje place sàngam noonu def ko xeet yëpp. boo xamante ni aussi am na si ñoo xamante ne nii solidarité ba la bu la jàppul. solidarité bi jàppal. bu ñu jëlee exemple mbaal yi. bu njëkk ni ñu organisé mbaal yi penc boo demoon bu ndaan mbaal am na ay xam ne ñoo am doole. toll si di mbaali ji. waaye bu ñuy nar du nar rek ñi nga xam ne ñoo mbaali ji woon. dañ daan jël li ñuy wax daan sécurité sociale. ñi nga xamante ni ñoo daan mbaali bu njëkk te feebar nañu. mbaa mag jàpp na leen am na noo xamante ni ci biir secret. parce que ñoom aussi lu ñu daan liggéey dafa am secret. mais yéen doon wax léegi transparence maa ngi si ñoom transparence tàmbalee. ñuy gërëm bu baax ku mel ni Karim. parce que imam Karim am nañu bare ñoo xam ne ñëwuñu fii si jumaa ji mais umpalewuñu si jumaa ji. parce que lu xew semaine bu nekk mbaa ñaari fan yu nekk mu daal dugal wax ne liggéey bi fii la toll alors defal si nii moom ak yéen ñëpp président. ñu ngi leen di gërëm di leen sant parce que Yoff su baaxee ñun waa Yoff day nekk suñu sax. day nekk suñu sax te ku ñëw si jumaa ji macha allah. di nga kontaan di nga gis lu rafet na nga un bijou yàlla na yàlla dolli bijou yi. donc pour wax la ne bu njëkk. jumaa ji fi ne woon mooy léegi jàkki daggu daal. te ñun leen fekk. xëy na am na lu ko jiitu. waaye ñun leen fekk mooy jàkki daggu daal actuellement moo ne woon jumaa. ñëpp dafa julli waaye dëkk day yokku. yokk bii ñu gën woon seet mooy bii ñu travaux ñu commencé taxu si travaux amuñu jumaa yi ñu julli si fii. Yoff di màgg aussi xale yi dama dem ba ëpp mag ñi. alors ñooñu aussi dafa ñëw daaw daan xaj parce que boobu dañuy baari tali bi waaye du tere nit ñi xajatuñ fi. ñu wax ne kon rek dañu war a ut foo xamante ni moo gën a yaatu. waaye lii nga xamante ne moom lañ liggéey nii. feex juróomi at day nekk loo xamante ni fii si suuf ak premier étage day xat. nan xam ne ñi fi ne woon liggéey nañu. sa seen jamono lañ daan cotiser moo liggéey jàkka ja ak jumaa ji fi ne woon. léegi ñi fi nekk jamono jii na nga xam ne li ñuy liggéey amélioré na li nga xamante ni moom la fi mag ñeen liggéeyul waaye ëllëg a jàmm salaam. suñuy rakk yi ak suñuy doom ak suñuy sët. na nga xamee ne am na beneen mission boo xamante ne ni. vraiment dañ koy def donc dëkk buy yokku. dañ war a fexe ba infrastructure yi yëpp daal di yokku. yàlla na si yàlla def. yàlla doy sutura yi ak xéwal yi. ba xamante ne ni lépp loo xamante ne laaj nañ ko ci cotisation nit ñi dinañ ko mën cotiser alors bu boobaa am na ñoo xamante ne sax bëgguñu ko dul seen tur. waaye da nga xamante ne daal jàkk ji mu ngi avancé jumaa ji mu ngi avancé. loolu daal ci gàttal mooy solidarité bi nga xamante ne nii solidarité bi nag bu ñu ko waxee si wàllu diine bi am naa yaakaar ne xeet yi bari na waaye foog ma tudd ñaari xeet. xeet benn bi. mooy fii nga xamante ni muy Dorobe yi. jox ñu jullukaay bële. parce que jullukaay bi xam nga ni ñu daan jullee fii nga xamante ni mooy jullukaay bu njëkk bi. fii si léegi nekk si booru Mbaara Mbengeen. foofu dama dem ba xat alors ñu dem
loolu xam naa président Khalifa dina si ñëw. ñu dem fa nga xam ne mooy jullikaay bii nga xam ne moom la xale yi xam léegi. donc loolu aw xeet moo ko def si solidarité. ñëpp dañu ay dorobe waaye ñun ñëpp ñu ngi dëkk Yoff donc dorobe yi wax ne kon nag fële nga xamante ne nii ñoom ñoo ko moom ñu jox ko waa Yoff. waaye fii ñu nekk tey muy lii nga xamante ni mooy jumaa ji xeet bu ñu yor xonk bopp yi alors nekk na ñoo xamante ne aussi bii nga xam ne jàkk Dagana xat na ñoom ñoo waxtaan seen biir alors wax ne nan may Yoff foo xamante ne dañ fay def jumaa alors ñu def fi jumaa mag ñu mel ne ñoom Baye Pédar ñoom Baye Issa Gueye ñoom Baye Mali Bér yëpp ànd ak imam Thiaw Mbengue ñoo daan def weeru deewu nekk bu weeru dee liggéey bu métti mais ñu di koy def bénévolement di koy def également ci loo xamante ni weeru deewu nekk ñu xool ñiy liggéey si dëkk bi jàpp na boobu ñiy liggéey si dëkk bi xam nañ leen parce que dëkk bi màgg woon noonu ñu dem la ñu am ñu joxe di topp penc yi moo tax solidarité penc yi ak mbaal mu nekk joxe nangam ak boo xamante ni da ngay liggéey dara aussi ñu daal di wax ne kon nag na dafa xamba du fi géej rek mais par exemple boo amee kër war a couler ñu wax ne alors dimanche na te sa kër diw fa la ñuy dem ñëpp jàpp ci yooyu yëpp ay forme de solidarité la yoo xam ne dafa nekk ci Yoff fi muy daaneel rek moo di ne képp koo xamante ni am nga xarit mbaa mbokk boo xam ne dëkkul Yoff bu ab dëj amee fii bu ñëwee gis solidarité bi fi am rang ñu ne lan mooy rang bi ñooy dañuy fexe ba dëj di bette kenn ku si nekk lu mu am naka joxe ak ñu jox ko ñi nga xam ne mbokk yi sës loolu yëpp ay forme de solidarité la alors que loolu yëpp dafa nekk ci biir Yoff jërëjëf macha allah am na solo par rapport ak li nga xam ne loolu la sunu papa Issa wax ci li nga xam ne noonu la Yoff daan dundee bu ñu jëlee mbir yi teg ko ci wàllu social dañuy gis ne Yoff lépp daf ko daan def mooy lu ñu wax naan laakoon faakoon ñaakoon ndax dañ ko daan boole ba nga xam ne ni kenn du def dara ngir boppam mais ñëpp dañuy àndandoo def Pape Khalifa jàpp naa ne dégg nga ñaar ñi li nga xam ne nii moom la ñu jot a wax ci ni mu indee rappel historique bi ak papa Issa itam ni mu ñëwee ci ni nga xam ne noonu la Yoff daan dundee ndax mën nga ñu wax ay exemple yoo xamante ne nii village bi daa lañ si jaar pour mën a taxawal dara jaar ci loolu Yoff jàppale leen si ba am ci ndam. jërëjëf imam Mohamed loolu day yomb na bare na ndax yàlla dafa def ñoom Issa ñooy mag ñi léegi ñun ñoo si topp fekk nañ tuuti ci ni mag ñi daan doxale waaye jigéen ñu leen woon trop ba man ci am xam-xam dafa amoon loo xamante ne mag ñi ak ndaw ñi dañ daan dund mu mel ni ñaari àddina yu bokkul mag ñi wet ndax yàlla leen jox pouvoir boobu ndaw ñi nekk suuf waa la mag ñi wax dañ kaa dégg rek waaye dafa def ci jamono mu amoon lu daloon ci kaw Yoff mooy lan dañu waxoon ne Yoff dañ ko limité ci tali bi jege cimetière bi jëm jóge banque ba jëm cimetière yi yàlla def bi ko waa dëkk bi yëgee ñu ne loolu war na see joxe pexe damay jéem a tënk rek mais lii ma jëkk a impressionné mooy mag ñi booba dañ defoon benn dank bon ñun ndëg ba ñuy jox ñu ne nañ dem waxtaan ak ñoom mais pour tontu sa laaj 15 juin 1982 dafa am daje bu ñu woote woon ci genn kilifa gu mag boo xam ne jamono boobu moom lañ jiitaloon muy jaraaf Thierno Diop Gueye bi ñu dajee ñu ne waaw lii loo dégg lan moo si pexe Yoff indi ko limité mag ñu ne oh limité waaye nun naka lañ ñu limité genn kilifa bu baax te dëkkandinaat xam naa maam la si ñenn ñi fii sax mu jóg ni ma ne yee fii jarul la laam-laamee nan demil jëlaat nu jullukaay baax ba cosaan jullukaay boobu 1932 lañ fa mu joon a julli mooy fi ñu julli actuellement nii waaw ñu ne waaw acca na jóg alors le 15 juin laa waxoon alors matul ñaari semaine ñett waa dëkk bi yëpp génn dem ne dañoo fàkkaat jullukaay boobu delloo jamono booba suñuy mu ngeen fàttale ko pël yi ñoo daan yóbbu seeni gétt foofu ay tunde la woon daanaka rafetul woon ñu ne
nan ko fàkkaat mu nekkaat nu jullukaay. alors léegi nag ne lan lañu naka fan la ñoo jëlee moyens yi. alors jamono jooyu Fra Yoff moo la woon in Baye Youssou Ndir Baye Balla Ngom Diène moo yoon président bi mu gaañu mu feebaroon ci topp ci moom jël bi Baye Youssou Ndir. yàlla jamono jooju ñun tam ñu ngi soog a commencé yëngatu ci APEX. mag ñi ne kon nanu dem fàkkaat suñu jullukaay. in wan gouvernement bi ne nun foofu noo ko moom sañ nanoo dem. indi fa jullee alors mais ñu ne kon nañu uti moyen alors ñu ne Fra Yoff comme ni Issa waxe na penc ma nekk joxe alors Fra Yoff indi 79 000 francs indi ko ki jiite woon garaab Thierno Diop génn 300 000 joxe teg su alors xam ngeen ne jamono boobu tam ki fi nekkoon responsable politique bu mag mooy Mamadou Diop. ñu nekk ministère de la santé. bi ñu xëyee ñi indi seen i guppa ñi indi seen i daba ñuy dagg garab yeeg di kii mais ñu xool ne lii pour fàkk ko mu nekk jullukaay laaj na ay moyens yu gën a mag ñu ne kon nañu dem seeti ku mel ni Mamadou Diop. moom itam amaana comme mooy responsable police ci jamono yooyu. mën na am mu joxe loxoom yàlla def itam moom mu def ci ak mat ba ñu ko waxee rek. mu daal di ñu jox possibilité ñu dem loué ji. ay kii bulldozer. fekk amoon nañu relation ak waa travaux publics ñu yoon ñu jox ñu tam moyen. Mamadou Diop am xaalis bu takku bu ñu jox pour que ñu boole loolu yëpp. jëndi gasoil. léegi nag bi machine yi ñëwee tracteur yi yàlla dimbali tàllal ba gën a yomb ba ñu dem ba ci année boobu bi korité bi ñëw yaakaaroon sax mën nañ fi jullee mais sa tabaski sa jopp te sa toppa lañ mujj a jullee alors mais li ci am solo mooy bi ñuy def loolu nii tey amuloon comité de gestion waaye Fra Yoff ak APEX ñoo àndoon ñu mbaar foofa bés bu jot dañ daan jëm aéroport boobu teg sako moom yow foofu jënd 200 litres gasoil xam nga tali bi boo ak segul foofu bu ñëwee ba wàcc dañoo bëri kii bi ba foofu dem mais détails yu bare mais daal ci wàllu solidarité dëkk bi àndoon nañu manko ba fexe moyens yi nga xamante ne mooy waral ñu mën ko falan ñu falan ko loolu exemple la ci ne dañuy wax lu la bett man la waaye lu leen bett itam ñu albati xattali ko yàlla dimbali ñu ba kii bi am na leen am na loo xamante itam xaw ma xëy na mën naa ak si ñambaas ndax ñoom c'est la première fois enfin de la première fois mais jamono booba dafa am lu yéeme mag ñi ubbeeku ci ndaw ñi ba ànd ak ñoom ñuy liggéey xam nga tey jamono yooyu man maa ngi am 25 ans ñoom ak Fra Yoff yi ñoo àndoon di liggéey ñu daan tànt foofu añ di ñu fa fekk ñëpp mais loolu nag dafa am lu am solo parce que mag ñu nangoo ubbeeku ci seeni doom yàlla mën na am doole ndaw ñi ak xalaatu mag ñi buñ ko boolee yàlla mën nañu gën a yombalal li ñuy te defe naa foofu agsi nañ fi tey mais 3 hectares la ñu tàllaloon mais booba dañu am soxla boo xam ne ndaw yaa ngi koy jàmbat waaye mag ñi jullukaay lañ ñu waxoon ñu ne comme lii tàllal nañ ko dañu waxtaan ak mag ñi ñu xaaj ko ci digg bi jullukaay bi nekk ci boor bi li ci def ñu def ko ak terrain sport mais nag comme li am tey rek si fii xalaat bi ñu ngi ko am dañu demee nag ba tàllal ba di limité ñu jël décamètre bi ñu ànd ak maam Elimane Sow de ñu demee ba si digg ma ne ko maam mu ne ma ne ko maam sa jullukaay ñu gestu si saw bi mu ne wax li si des nag ma ne ko maam dañ leen a ñaan dañ bàyyi gaa xale yi ndax
dañoo julli waaye xale yi ak terrain dafa manqué mu ne xanaa indi def na ko boobu xam nga comme kontaan ne jullikaay am na waaye léeg nañ si boole di xale yi loolu ngeen jàppale ci histoire terrain bi la xëy na dañuy waxtaanee mobilisation waaye yàlla def na si takku Yoff am na ñaari objectif benn am nañ jullukaay waaye amee na fa terrain bi de xëy na beneen jamono dañ ci dugg mais imaam loolu dama doon joxe rek ci li nga laaj voilà macha allah am na solo Papa Khalifa ci li nga xam ne nii noonu nga indee wax ay exemple yoo xamante ni wax dëgg yàlla Yoff daan nañ fa jaar ngir lu nu bëgg a réussir rek ñu mën ko réussir nga cité ku man ni Jaraaf Thierno Gueye ak ñeneen ñoo xam ne wax dëgg yàlla jaaroon nañ fi doon ñoo xamante nii si ay exemple lañ woon pour wane ne Yoff lu mu masaan song rek mën na ko daan Adama ndooy xam naa ndekki li moo la xawoon a jàpp tuuti macha allah d'après ni nga xam ne ni noonu nga déggee président mu wax def li nga xam ne moom mooy état des lieux fi liggéey bi toll Papa Issa ñëw wax ci li nga xam ne ni Yoff noonu lañ daan dunde socialement Papa Khalifa itam indee exemple yu concret yu wane ne Yoff de nii lañ daan dunde pour mën a réussir dara yéen ngeen ñëw ron mag ñooñu nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ci gannaaw ay at Ahmed dafa am lu mu fi defoon muy barab bële nga xam ne moom lañ njëkkoon tàmbali di liggéey ñu dem ba mu yàgg yow ak ñenn ngeen créé benn synergie wàcceel loolu nga xam ne mooy tabax boobu lan moo leen poussé woon ba ngeen dindi woon loolu ak itam lan moo leen dooleel ba ngeen mën a réussir loolu. jërëjëf muy loo xam ne ni mën nañ ci tontu muy question boo xam ne ni suñu pertinente jëm ci li nga xam ne ni mooy sababu lii ci jamono tuuti rek dafa am période boo xam ne bi Yoff dafa xawoon na nekk ci taggatémbe googu taxoon na boo xool Yoff ci benn période instance yi fi nekkoon yëpp presque benn doxu ci woon ñi nga xam ne ñoo ŋànkoon dëkk bi donc nekk ci jafe-jafe yoo xam ne yi adduna moo ko waral te ay nit bu ñuy dund il faut ñu am ay jafe-jafe donc li nga xam ne li mooy mbaar mi nga xam ne moom la fi am defoon boo ko xoolee dafa délabré woon ba am na boo xoolee ci boo ñëw di jullise da ngay gis ne accordaire yi dafa wàcc woon kii rek moo ko téye woon da ngay xool ne étanchéité bi mooy téere boole mais da ngay gis ne day lang te ci noonu lañ doon ñëw di julli ci seetlu ak màgg ci ni ñu waxee ci keppaar gi nga xam ne kii mooy keppaaru ñi nga fi fekk ñi nga juddoo rek noonu nga mën a doxe boo fekkee nit ñi di dund ci solidarité di teg ay action mënuloo jaar faneen man ak ñoo xam ne ñi peut-être ñoo génération ndoo ñu daje waxtaan génne ay perspective wax ni ñu kat dañuy yëngu parce que dëkk bi ni mu demee affaire yi doxul nangam waxtaan bu sori sax donc bi ñu waxtaanee sori ñoo am ay piste yoo xam ne génne woon nañ ko ci bokkoon na ci piste yooyu jumaa ji ñu ne woon loolu fi nekkoon noonu kat il faut que ñu dindi ko def fi la neen ci noonu ci lañ waxtaane noonu ñëpp xam naa ñu ngi seen i kër ñenn ñi nekkatuñu fi ñu nekkatuñu ñu leen ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi fi mën nañ cité ku mel ni Mahmadan Mar d'accord ak ay ba ba léegi ñoom ñu ngi fi docteur Mbaye Samba Birane Mbaye ak ñeneen ñoo xam ne ñi peut-être mënu mu tudd ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax ñoom ñoo commencé ndowoon ak ñun ñii ñu commencé waxtaan ci loolu ci lañ dem seeti imam yi comme ni mu waxee léegi dem seeti Baye Thiaw Mbeng waxtaan ak moom bi ñu waxtaanee mu ne dem leen ci Assane ñoom seeti imam Assane wër imam yëpp waxtaan ak ñoom ñëpp ñu rafetlu li nga xam ne li moom lañ leen wax ne leen kat yi dañ ko bëgg a dindi bu ñu ko dindee ñu def fi prévôt lañ leen waxoon sax lañ fiy def boo xam ne bii donc pour que lii mu am extension ci argument yi ñu doon joxe waxoon nañ leen ne toujours prévôt boobu li mu mën a servir mooy ne non seulement dina permettre ñu jullee fii julli mucc ayib mais aussi lépp loo xam ne lii nit ñi dañ koy def mooy di conférence wala am activité religieuse di ko def ci yoon yi wala baare tali bi bu boobaa loolu
lii da koy mën fank ci noonu lañ leen doon waxtaan ba yàlla indi ñu commencé liggéey bi nag Yoff gépp jàpp nañ ci buñ ne Yoff dañ naa Yoff rek mais Yoff waa yi nga xam ne ñoo nekk diaspora buñ leen fàtte liggéey nañ ci liggéey bu am solo ñu ngi leen di gërëm di leen sant au-delà de Yoff amoon nañ bi ñuy commencé on avait un projet avec un plan de financement bi ñëwee di présenté ci at yooyu plan de financement yi bi ñuy wax dafa amoon plan de financement bu ñu tegoon li ñu waxoon plan de financement bi génnul li ñu fi wax mooy ne tout était axé sur une cotisation boo xam ne une collective bu jiitu woon nañu def ba collectivité bi ñëpp participer li ci des ñu jëm ci ñi nga xam ne ñu mooy diaspora beneen troisième axe bi mooy ne ñi nga xam ne yi donc mooy lépp loo xam ne institut la wala organisation boo xam ne externe nag ñoom ak ñi nga xam ne ñi mooy ñi nga xam ne ñoom ay moyens yoo xam ne peut-être yàlla dénk na leen alal donc loolu la ñu waxtaane woon ak mag ñi ba mais bi ñu demee ci biir ci ay waxtaan dañu fekk ne y avait déjà un projet de extension jumaa ji bu fi nekkoon ñu waxtaan ci woon donc discuter donc si le plan yi génn affaire yooyu yëpp génn ñu toog ñu waxtaan ci jëm si yàlla ji Assane Seck yi yàlla na ko yàlla yërëm mooy woon président Yoff période boobu moom ci njëkk seet la dem këram waxtaan ak moom boole ñoo président Papa Diouf Thiaw donc parce que boobu moom mu ngi ci feebar boole ñoo toog tam ñooñu lañ tàmbale imam Assane Ndiir donc di liggéey di dem di doxtaan ba li nga xam ne lii ci lañ liggéeyee première partie boobu mais non sans difficulté nag parce que pour ñu jóge ci projet bi la ñëw ci projet extension du amoon na discussion yu dëgër yu yu dëgër yoo xam ne yi comme tim da diggante donc ñii ne lii la ñuy def ñii ne leen def donc ba yàlla def te bu ñu xoolee ci histoire sax ñoom ils avaient raison sur nous parce que ñoom ñooñu ëppoon vision dañ leen koy nangul ñooñu ëppoon vision parce que ñun dañu defar benn préau lañ doon def boo xam ne bii dañ koy def fii def ko côté bii bu ko defee muy servir pour ay julli néew ay ñoom mais ñoom ils avaient plus ñooñu noonu nañ ko def extension donc ci histoire donc ñoom ñoo amoon raison suñu donc ñu leen koy nangul parce que tamit nekk ak say mag say papa ak say nijaay ñu ne lii nga bëgg ñun ñu leen nii ñu waxtaan ba ñoom ñu convaincre ñu ba ñu ànd ak ñoom donc ci histoire boo xoolee tey nii mu mel nii suñu fierté la fierté bu mag la sax parce que xalaat benn affaire ñëpp ñëw wàllu si ñu ànd di ko liggéey donc noonu lañ demee ba ñu liggéey génération boobu ba ñu jàll am beneen génération après yow boo xam ne ñëw nag donc ba ñii fédération yi mooy troisième mais nag ci biir loolu nag tamit dafa amoon comme ni ñu doon wax léegi mag ñi doon wax dafa amoon organisation te tey la ñu doog a ñun comprendre ne ñun li ñu doon wax nii dañ ko doon wax nii rek mais tey la ñu doog a xam ne ñu doon wax amoon na parce que bi ñuy tàmbali dañu demoon ne non seulement ñun ñii ko tàmbali woon dañ ci dañuy dem seeti imam yi dañuy dem seeti ñi nga xam ne mooy frais yi dañuy dem seeti ñi nga xam ne mooy association yu mag yu mel ni APEX yi donc ñooñu ñëpp dañ demoon waxtaan ak ñoom toog discuter waxtaan ba trouver ba ñu ne ñu kat ñooy constituer ci wàllu bi après comme ni président waxee am na ñeneen ñoo xam ne ñi ñëw nañu donc liggéey bi day dem ba day laaj ne dafa am ñoo xam ne ñi seen liggéey ak seen taxawaay mooy tax dañu bokk comme obligatoirement ci groupe bi bu demee ni comité gestion yi dañ dem ba xam ni comité gestion yi président comme fédération de comité gestion ñu xam ne ñoom rôle bi ñu am ak kii bi dañu war a mën ñëw intégré ñu ubbi ko donc loolu moo indi donc li nga xam ne pour répondre sa question ba ñu guddal trop donc noonu lañ commencé woon te noonu lañ tàmbali donc di ñaanal nag ñoo xam ne ñi ñëpp ñoo nekkoon woon ñu leen lim bari nañ donc bu fekkoon ne leen lim bari nañ leen ñaanal ñoom ñëpp yàlla daal ni leen yàlla xaare àjjana mel ni moom Mame Magas ñoom président yàlla leen yàlla yërëm daal jërëjëf macha allah Adama dëkkate waa Ndoyeen di nekk buru rek lañ xam am na leneen luñ mënaale macha allah am na solo ñuy fàttali mbokk yi nga xamante ne ñoo ànd ak ñun ñu ngi fii si jumaa ji ngir waajal li nga xam ne moom mooy conférence Yoff mu nekk le 9 mai incha allah ñu jëm ci li nga xam ne moom mooy collecte de fonds incha allah ci loolu la ñu nekk président dàpp naa ne dégg nga da ni nga xam ne nii jaar nañ fi kenn ku nekk li nga xam ne noonu la waxee ci
loo xamante ni lépp njëriñu Yoff la ñu bëggoon xam ñi nga xamante ne tey dañu créé benn comité gestion wax nga sant ni nga xam ne ni noonu la ñu sañcee comité gestion boobu mais bëggoon nañ xam comité gestion bi ñu tàmbalee ay liggéey lan moo nekk seen secret de base ba ñu réussir li nga xam ne ni moom la ñu réussir ak ni ñu def ba réussir ko maanaam lan moo leen aspiré ba ñu mën a créer Bijou bi nga xam ne ni moom nga wax sànq. merci imam maanaam boo xoolee di nga question bi nga posé. sànq brosse naa ko sama intervention. maanaam wax naa ne ay nit wax naa ne war gaal yóbboo. ay nit lu ñu bokk maanaam dañ koy pencoo. donc pencoo bi du ñu pencoo ak communication maanaam ak transparence maanaam nit dafa maanaam dafa benn mag. mooy suñu mag El Hadj Samba yàlla ko leeral dama wax ne Alsaan xolof lépp lu ñu bokk amul suñu ko leer mu ñaaw suñu yor lépp loo xam ne dañu ngeen doxal fexe leen ba ñëpp a bokk ñu am si lu leer. donc loolu mooy woon suñu élément de base bu njëkk mooy liggéey bi. waa Yoff ñoo ko moom ñoo ci def seen xaalis. ñoom seen xaalis fi ñu koy def dañu koy gis. di gërëm bu baax suñu la kari ci taxawaayam si wàll woowu. donc suñu gàttal mooy li ñuy fexe maanaam ni ñu fexe ba réussir lii. maanaam dañu fexe waa Yoff porté ko. di wax tamit boobu suñu mag damay tuddee ginnaaw rek. ak gërëm doy. yàlla na ko yàlla doolu sutura. amiin yaa rabbi. wéeru. jàkk bee ngeen bi ngay toj mag ñi ñu bari dañu wax ne bu leen ko laal. moo di coow lu bari maanaam mu amoon benn bés. dama Alsaan projet boo gis si àddina bi maanaam ñi ko compte ñoom ngay fex ñu yenu. maanaam bu ñu ko yenoo ñoo ko yóbbu fi nga bëgg. loolu tamit bokk na si li nga xamante ne tax nañu réussir ñu fexe nañ ba projet bi kenn contrôle ko mais dañu fexe ba ñi ko moom maanaam ñu yenn ko te lépp lu ñu si def maanaam ñu leeral ko ñëpp xam donc loolu mooy secret bi nga xamante ne doxal nañ ko ak tamit bon ouvrier yi nga xam ne ñoo fi nekk donc ku nekk gis sa bopp damay wax vraiment di sant yàlla di wax macha allah tabarkàlla man macha allah tabarkàlla liggéey bu demee nii man vraiment maa ngi soog gis maanaam ak juróom-ñetti weer maintenant 8 mois presque mais biñu tàmbalee léegi liggéey bi taxul macha allah yàlla na continuer amiin yaa rabbi. mais mosuñu xëy manque ciment manque fer wala ñu manque fer wala ñu manque suuf te ouvrier bu fi liggéey yëpp dañuy fay ay journée ouvrier mënuñu liggéey ba semaine jot ñu war leen fay amuñu xaalis man loolu si li muy yéem si la ça veut dire que dëkk bii vraiment barke ngi di ñaan mag ñi vraiment yal na yàlla yokk seen leer amiin yaa rabbi. yal na yàlla yokk seen leer xam naa nag am naa ko bëggoon naa ko indi peut être di nga laaj mooy si wàllu conférence bi li nga xamante ne moom maanaam moo sabab plateau bi mooy conférence bi premier mai bi donc si gàttal loolu la am si li may tontu loolu jërëjëf macha allah am na solo président ñu santaat la bu baax a baax ci li nga xam ne nii noonu nga ñëwee Papa Issa bëggoon nañ xam tuuti par rapport ak li nga xam ne nii tey moom la ñuy dund fii ci Yoff maanaam ban intérêt moo nekk ci dund en communauté ci wàllu social ban intérêt moo nekk ci loolu dund googu. waaw intérêt bi day moom moo ne xam nga li ñu wax sànq naan yëgoo. dafa am solo mais li ñu wax léegi si jamono bi communication. dafa am solo li nga xam ne moom la ñuy wax aussi transparence dafa am solo soo gisee yàlla jàppale leen yéen ñi fi nekk comité de gestion actuel bi même ñi fi newoon sax lu jiitu lii. parce que ñoom ñëpp ñu bokk quand même li nga xam ne moom lañ leen di sàggal. di wax ne vraiment yóbbu nañ Yoff fu mu yeggul woon. ñaan yàlla ñu am yeneen objectif yu gën a mag. yàlla jàppale ñu ba objectif yooyu ñu atteindre ko. muy mag ñi muy ñun ñii ak suñuy rakk ak suñu doom. danga xamante ne nii buñ bëggee avancer. il faut que ñu nangu di gën xam lu yenn yi. parce que ki nga xamante ne mooy liggéey boo ko la ki nga xam ne mu nga toog si kambisam. mbaa dem ngay jëm mbaa mu toog fa ka neex. di wax lii ka neex yow daal booy liggéey am objectif
objectif bi ngeen partage ko ba ñëpp ànd si. nan fexe ba def ko Yoff moo ci avancé. te nag bu sottee dañ naan bon dégg nga ñi leen la wax. on n'avait pas compris. on n'avait pas compris waaye léegi ils ont compris parce que dañu wane ne liggéey la xam nga tant que ñu ngi doon ay cercle concentré maanaam fan la ñuy jaar ba waxtaan bi ñu war a waxtaan fan yi ñëw ci mois de mai pour mobiliser xaalis. alors xam nga wax nañ fi déjà cercle concentré yi. quartier bu si nekk ni ko daan defee quartier bu si nekk woote. la ñu am ñu indi ko. ñu wax ne deuxième cercle concentrique na nekk également les familles maanaam ñu daal di ko jaaree ci xeet yi. xeet bu ci nekk alors ñu indi ko te dafa am sax loo xamante ne nii man gisuma ko na mu ñaawee mais dama ci gis la mu rafete concurrence entre les quartiers concurrence entre les xeet pour defaral Yoff buñ ko aaye parce que concurrence positive la maanaam dafa nekk loo xamante ni day jëmale Yoff kanam. léegi aussi ñu ngi wax les Yoffois de l'intérieur ak les Yoffois de la diaspora. yàlla def na léegi Yoff foo dem ci àddina di fekk un Yoffois ñu ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk à l'extérieur la diaspora aussi ñoom aussi ñu organisé wu te ñu organisé wu bu baax a baax a baax alors mais gën ko dëgëral. mais aussi am na si ñoo xamante ni fii dañuy wax naan xëñ na cosaanoo ñu Yoff mais alors fii kenn mën génn si Yoff. loolu fi am mooy ñoo xam naan alors fii laa fekk baax. am na ñoo xam ne baax moo leen fekk fii si Yoff. te ñu yéene ko Yoff ñooñu aussi il faut pas ñu leen marginaliser. dañ nekk ñoo xamante ni kii. même bu fekkee ne cosaanam séeréer la mbaa joolaa la mbaa beneen xeet. parce que damay wax séeréer joolaa ak gendar yi ñoo ëpp ci Yoff en général. alors mais ñeneen ñi nga xamante ni. fekkee ñu baax Yoff mais baax moo leen fekk fii si biir Yoff. ñu impliqué leen ba xamante ni dañuy am information bi parce que dara xew kenn yëgul la booy participer aussi loo participer na nga waroon yaakaar ne noonu nga ko war def. donc am na si yoo xam ne aussi il faut que suñu mentalité aussi ñuy évoluer. si jëm ci yooyu. bon léegi aussi yàlla may na Yoff ay xale yoo xam ne dinañ jàng te looy xalaat si xam-xam. si Yoff. langue bi c'est pas important parce que langue bi kii la ñuy def di jàng français. jàng arabe ñu jàng ko anglais ñu jàng ko espagnol ba fan langue bi c'est pas important parce que langue bi rek mooy ci ngay jaar pour jàng mais xam-xam bi laa wax ne yàlla def na macha allah xam-xam bi bari na si Yoff am na si Yoff loolu aussi nan la ko exploiter positivement il faut que xale yooyu nangu jegeñ mag ñi waaye mag ñi aussi nangu informé bu baax xale yi mu bañ am conflit génération te Yoff amoon na ay jamono bu njëkk fàttali ko ay conflit de génération président Khalifa mu ngi sunu waxtaan mais léegi yàlla def na ba sutura alors que ça soit à travers l'APEXI que ça soit à travers yeneen organisation même comité de gestion quartier yi boo si dem rek mbaa comité de gestion mosquée di nga fekk ay xale yu si bokk waaw te noonu rek ñu yor doole ji waaw donc yaakaar naa ne yooyu yëpp la ñu war a boole alors def ko ñi am initiative bi aussi yaakaar naa ne amal nañ leen gërëm bu baax a baax a baax a baax parce que bu fekkente ni lenn xel nga ko yaakaar ne lii dee defar Yoff nga dem waxtaane ko fu gën a yaatu ba ñëpp ànd si doxal bi nag day am suivi bi parce que am na ay problèmes yoo xamante ne ni xam naa fi may daaneel la rek mooy affaire collectivité territoriale yi parce que sànq da nga ma interpellé ba wax monsieur le maire te Issa Diaye boo ñëw pas le maire bon ñu kenn doon xaajale mais li ba wax naan collectivité territoriale yi xam nga ñu ngi wax sànq président Mame Sall Pële muy wax sànq naan gouvernement bi dugal si loxoom mais bu ñu xàddee gouvernement da koy bind ba pare di ko topp bañ a xàdde te nag problème bi moo di ne da ngay tàmbalee suuf maanaam fii commune de départ bi muy commune de Yoff mais commune de Yoff doo bokk ci biir ville de Dakar bind maire de Yoff bind maire de Dakar dafa nekk ñaari jëlukaayu xaalis yoo xam ne bokkul dañuy complété waaye kenn ku si nekk mën na def law man alors dem ci maire Yoff bind mais am koy topp di ko topp bind maire Dakar yàlla baax na bi nga xam ne déplacé woon na ñëw ba fii ñu di ko si gërëm di ko sant alors mais am ay conseillers yoo xamante ni ñu nga si biir conseil municipal am ay responsable politique ñoo xam ne jigéen ñi ko mais ñooñu ñëpp nañ xool nan la ñuy def ba relancer ñooñu mais yamul na si maire yi mais également le ministère de l'intérieur c'est le ministère qui est chargé des cultes maanaam lépp lu jëm ci wàllu diine ak diine yëpp
ak tarixa yi ministère de l'intérieur am na loo xam ne koy defal ñeneen ñu Yoff bokk Sénégal kon dañu war a bind ñooñu aussi dem fa mais ministère yi nga xam ne aussi ñoo yor solidarité alors ñoo xamante ne nii que ça soit ministère chargé de l'action sociale ak yooyu ñëpp ñu bind ñëpp waaye on a la chance te wax ngeen ko ay infrastructure yu bëree bëri yu installé aussi périmètre communal bi Yoff bokk ci commune bi donc war nañu mën leen saisir mais souvent dañu am suivi mbaa ba ñu gaaw a gis suñu bopp mbaa ñu gaaw a génn alors na moytu ñuy gaaw a génn mbaa gaaw a gis suñu bopp dem naa fa alors moom mu joxal ma audience mais ma dem fa ñu ne ma nekku fi xam nga xamoo la moo tax nekku fi dafa am lu jàmp loo xam ne dab na ko bokk si liggéeyam moo tax ñu nekk fa alors donc am na si yoo xam ne ñu am un peu patience ak yooyu yëpp vraiment loolu daal la yaakaar ne xëy na di nekk début de réponse c'est complète réponse macha allah am na solo Papa Issa ci ni nga xamante ni noonu nga indee par rapport ak li nga xam ne moom mooy intérêt bi nga xam ne moo nekk ci Yoff di dund en communauté Papa Khalifa loolu nga xam ne moom la Papa Issa wax ndax Yoff mës na dund loo xamante ne nii dañ ko dund ci intérêt tey jii ñuy gis li nga xamante ne nii moom mooy exemple yu concret yu wane loolu. c'est ça waaw jërëjëf loolu de Iban mënoon naa ci joxe exemple yu bari mais pour gàttal te xalaat naa ne yàlla mën a def gis ngeen école Abdou Seck bi Yoff 4 dafa amoon jamono gouvernement bi ne amatuñu école yu doy amatuñu classe yu doy léegi ñii dañoo xëy ñii di gonte déwul fi léegi ñu daje mag ñi ne lii nu ko bàyyee mën naa am njàng bi xale yu bare dinañ dellu gannaaw ñu ne kon nañ fexe amaat beneen école boobu ñetti école la fi nekk 1 2 3 bon et loolu bi ñu ko waxee ñu ne kon nañu fexe jamono yooyu nañ si yàlla El Hadj Babacar Mbengue seen génération ñoo yoon fara yëpp ñu ne kon nañu fexe utab terrain bu ñu mën def école alors seen terrain bi am nañu ko moomoon ñu ne nañu fexe jël ko si ñoom alors pour que ñu def fa école alors bi ñu ko décidé ñu ngi nekkoon ci de kii vacances yi nii ñun dañ bëgg balaa école ubbi école bi taxaw bon li maire doon wax léegi ñu ne nañ ko wax maire bi ñu dem seeti Mamadou Diop wax ko waaye ñu ne bu ñu fi toogee di xaar maire bi ba moytul du ñu gaaw am école nañu commencé gis nga fañ ko doon waxtaane du ma cité ay tur waaye ne jot ne am naa tonne ciment ñii ne man mën na ma andi brique alors ñu daal di commencé foofu bi doon naa seen tur mais xam nga ñu jàppe ko noonu rek alors bi ñu commencé ñu ne APEX si àndale nag frère defar ak commission comme tey commission bi tey ñu àndandoo di fexe nag nu ñu mën a amee école bi alors ñu ne am na Yoff lu mu amoon nañ ko jaay defar terrain képp koo xamante ni si mën na ci participer ñu participer alors noonu lañ ko jàpp di dajale li ñu am di jël di am ba bi mu de bi ñuy comment dirais-je 4 juillet 1992 lañ teg première pierre bi waaye 14 avant octobre 92 dem nañ ba àgg terrasse ñu invité Mamadou Diop mu ñëw bi mu ñëwee ñu waral ko ñu xool yéen waa yéen kay affaire bi àgg na ba pare mu ne à partir bàyyi leen li ci des dinaa ko jël en charge damay joxe exemple ci ne lii maire doon wax ci ne ñu bañ di xàddi alors mu daal di développé 2 millions 100 et quelques mille ne nañ ko àggale école bi donc doo xam nga lépp looy def yow yaa say jëkk sa loxo ku ñëw fekk la ci nit ñi nag xëy na dina la bëgg a jox fekk na jekkoo ko
xam nga affaire budget yi day tax ñaare doo fekk nit rek toujours mu am xaalis mais ma doon joxe exemple boobu ci ne ñooñu seen ak jot day yeex waaye bu la fekkee nga sawar jot bu ñuy ñëw danañu gën a encouragé mënoon naa multiplier exemple yooyu ñuy wax ci sees bu Yoff mais xam naa ne temps bi xaw nañu xoj mënoo waxtaane yeneen yoo xam ne am na fi te ci noonu ñuy solidarité bi di doxee bu ñu amoon temps dëgg dinaa leen wax ba ci extension Yoff bi nan la Yoff organisé ko ba waaye Yoff képp participer ci ni ñu koy defee ba tax na état bi ba léegi dañu yéem ci naka la Yoff mën a jëlee projet état gérer ko boppam ba nit ñi dëkk te état dugg ci loolu lu yéeme la mais comme tey jii dañuy waxtaane pour nit ñi dañu jëm ci bés boo xam ne dañuy ootewaat dëgg la conférence la waaye conférence bi dañ bëgg nit ñi profiter si waajal ko defar ay enveloppe indiwaale ko pour que ñu mën ko joxe foofu ndax bi passé defe naa amoon na solo ci fi ngeen tollu tey de dé waaw liggéey bi de dañu war a wax ne jeexagul waaw ngeen leeral bu baax ne def na lu bare parce que nit ñi ab lébu la day waa ji la waaye dañu ko gën sonal ci bi ma jàng ne yaa ci pare na dañoo wax rek yooyu nag il faut ñu contrecarrer leen ci ay message yoo xam ne dañu naan fii li ñu yéene temps la des na temps ñu xam ne li des am na solo trop par rapport ak li ñu def waaye li ñu def kenn mënu ko wax te santuñu yàlla sant leen yéen ñi nga xam ne yéen a ko yor seen takkute ak parce que yéen frais Yoff yi ay xam ngeen dama maa koy wax noonu di leen tooj waaw mais loolu dafa am solo ku aye yéen a ngi yemoon nag frais Yoff 51 1940 47 51 mooy ñun man ci boobu laa bokk ñi ci topp kii ñi ci topp ñoom mooy frais Yoff keneen bi ba yéen troisième ñëw donc frais Yoff mooy plier coutume Yoff bu ñuy wax Yoff coutume ngi tudde frais Yoff moo koy dundal parce que cycle la boo xam ne taxaw génération bu ne ba nga boo accès nga def li nga war a def yàlla na yàlla saxal ñu loolu ci coutume boobu ñu am ko waaye itam solidarité dëkk bi Yoff luñ ko nawee rek solidarité indi kon ñun ñëpp war nañ góorgóorlu kenn bañ a xeeb li nga am kenn bañ a xeeb ki nga xam ku mën a dimbali pour que ñu fexe ba jumaa ji lépp àgg ba xaalis bi des foofu daal xaw ma tot jërëjëf macha allah am na solo par rapport ak li nga xam ne moom la ñu wax ñu jëm ci bés boo xamante ne nii comme ni ko président waxi léegi muy bésu conférence boo xam ne wax dëgg yàlla liñ ci gën a soxla Pape Khalifa wax na ko mooy ñu waajal bés ba ñu sa yegsee rek incha allah képp koo xamante ne comme ni ko Papa Issa waxee si quartier yi ñu def ko njëkkante boo xamante ne njëkkante jëm ci lu baax la xam na dañuy def benn tour de table rek daanaka wàcce li nga xam ne moom mooy jotaay bi mais bëggoon nañ ñëw tuuti ci Adama en tant que ndaw na ci biir comité gestion bi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu jumaa ji ak yu ni mel ndax mën nga ñu tënkal ci kéemtalaayu 2 ba 3 minutes ban plan de gestion ngeen prévoir pour li nga xam ne moom mooy jumaa ji excitation bi nga xam ne moom la ñu def pour fii ak li jëm si ay at ci kanam incha allah. jërëjëf donc bu dee li nga xam ne lii mooy projet bi donc comme ni ma waxoon sànq c'est un projet boo xam ne bii c'était déjà ficelé donc projet bi ñu ficelé woon nii bu en plus extension yi donc liggéey bi li ci des na ci nga xam ne mooy liggéey quoi jigéen ñi fi ñu nekk. jigéen ñi seen fi ñuy jullee. boo fa duggee fi mu nekk nii waa li nga xaw a kii te jigéen ñi depuis ñu commencé. il y a 14 ans. presque sax dañuy indi contribution seen contribution ci jumaa ji am na solo. trop. donc loolu loo xam ne lii dañ ko war a defar mu ngi fi. boo léegi président Macky Sall mu ngi doon wax léegi nii. boo xoolee ci affiche yi ak flyer bi nga gis ne escalier yi dañ ko war a defar. soror bi dañ ko war a defar. mur clôture bi yooyu yëpp ñëwoon na ci. loo xam ne lii la yoo xam ne yi amoo si kii bi la bokk loo xam ne li ci liggéey la bokk. mais nag li gën a am solo si projet bi mooy ne waxoon nañ fi ba wax projet boo xam ne bi dañuy def institut lañ waxoon. jumaa Yoff ñu def ko institut
donc loolu gars yi ñu ngi ci doon waxtaan bu am solo boo xam ne bii ñu ngi ci doon waxtaan loolu dañ ciy gërëm ñi nga xam ne ñu ngi ci doon dox bu baax a baax ñu mel ni ay Lamine Ndoye lu projet bu leen tenir à cœur la pour que Yoff ñu am benn institut ci fi nga xam ne fi mooy jumaa ji du loo xam ne lii nag loo xam ne dañ ne dafay am mais dañ bëgg mébét la projet boo ne projet mébét la mébét nag du jeex génération bu ne ak génération ñii di ñëw war nañ ci mën a waxtaan xool faisabilité bi ndax mën na nekk ba tey ndax fii lay doon ndax parce que yooyu loo xam ne lii projet lañ amoon boo xam ne bi bëri na ay pàcc donc pàcc yooyu dañ koy maintenant ci wàllu liggéey bi aussi am na leneen lu des ñu ngi def pavage bi boo xoolee fële ci nit yi ne le fii mu dëkk foofu moo war a doon li nga xam ne lii mooy centraliser tout ce qui est sécurité aspect sécuritaire parce que defar lu toll nii def si tant de millions te amul sécurité amul dara loolu aussi du loo xam ne lii moo gën sànq am na ku doon wax léegi fii ci plateau bi suivi ñun dañuy liggéey ba pare bàyyi mu délabré donc yooyu lu am solo la pour que lii pour ñu ñoŋal lii loolu foog mu nekk foog ñu am foo xam ne fii fa la sécurité bi nekk boo gisee def nañ fi yëpp ay caméra yooyu am na fu ñu koy centraliser foofu lañ ko war a centraliser pour que donc mu am sécurité am suivi nettoyage bi parce que foo xam ne fii nit ñi dañu ñëw julli dëpp sa jë n'est-ce pas am na hygiène boo xam ne bii war na ci mën a am yooyu loo xam ne dafa war a taxaw la te loolu ñun ñii waaye ñoo ko war a taxawal mu créer emploi mu doon loo xam ne fii dañ fi jaamoo yàlla mais jaamu yàlla mën na indi création d'emploi parce que yooyu yëpp ay mébét la yoo xam ne yi ci wàllu liggéey bi laneen li may wax loo xam ne ni mu des tey ñu gën ko soofantal te mu ëpp ci solo mooy l'aspect environnement boo seetlee am nañ ay garab mais garab yi bëriwul te dafa war a doon zone boo xam ne bii dafa war a am donc paysage bi dafa war a rafet donc yooyu ci pavage ci liggéey pavage bi foo am paysagiste ñu ñëw ñu xool ko la ñu defee ba nga xam ne paysage boo duggee au-delà de l'aspect bâtiment mais y a l'aspect environnement loolu tamit lu ñu war a seet la loo xam ne dañ koy def non seulement ci biir mais alentour bi boo seetee donc y a alentour bi boo ñëwee fii da nga war a xam ne fii jumaa Yoff ngay ñëw alentour bi kër yi ñu ko seqi noonu yëpp war nañ def ba rebord yëpp am ay garab mu doon foo xam ne fii boo fi duggee rek boo duggee ci yoon bi wala nga jógee ko yoon wala nga jógee ne la di nga xam ne ñëw nga ci bërëb donc loolu lépp ay mébét la yoo xam ne am nañ ko jëm ci jumaa ji te dinañ ko taxawal insha allah donc di gërëm bu baax ñenn ñi nga xam ne ñi loolu ñu si dox ku mel ni Lamine Ndoye ku mel ni tonton Ibrahima Ndoye ñooñu ñu sonn nañ ci affaire bi donc chaque jour ñu ngi soññee ñu ngi wax ñu leen di gërëm bu baax di leen sant donc jërëjëf pour tontu sa question jërëjëf macha allah am na solo ci ni nga xam ne nii noonu nga ñëwee président tey ñu ngi jëm ci daanaka li nga xamante ne moom mooy le 9 li ci des bëreetul te comme ni ñu ko waxee léegi li tax ñu woote yoon jotaay bi ak fu ñu jaar yëpp ci waxtaan mooy pour bëgg a xamal nit ñi ne Yoff li mu réussir tey daf fekk ne dox nañ ko démb ba mën ko réussir ñu jóg jëm ci li nga xamante ne moom mooy conférence mu war a nekk le 9 mai incha allah ban plan ngeen teg pour mën a maanaam jëm ci wàllu conférence bi ndax conférence de collecte la fan ngeen toll ci wàllu activités yi ak dox beeg yu ni mel pour conférence bi nga xamante ne moom la ñu jëm muy le 9 pour collecte bi mën a yomb si ñi nga xam ne ni ñoom ñooy Yoff waay incha allah. merci Imam comme ni nga ko waxee rek maanaam dañ jëm si bésu mag. mooy le 9 mai di ñëw incha allah. comme dañ ko defoon daaw. maanaam mu jig ni maanaam waa dëkk bi ñaan ne maanaam nañ ko defaat. moo tax dañuy jàppaat que maanaam le 9 mai. parce que conférence daaw bi maanaam daf ñu apporté lu bari. macha allah tabarakalla comme bi ñu si jógee benn bés rek maanaam dayal nañ fi ma 30 millions. loolu bokk na ci li nga xam ne mooy permettre ñu mën a àggali ba benn bés. donc conférence bii ñëw jàpp nañ que 9 mai. donc yow yaa ngi si comité scientifique bi. donc plateau bii tey maanaam yéen a ko organisé. dañu waxoon ne maanaam bés bi comme le 9 mai dafa rëy. boo yem si le 9 mai rek. diggante 5 heures ak 7 heures ni ñuy ñibbi. il faut ñu ay plateau yoo xamante ne. maanaam da koy laytaay bu ñu si 9 mai bi. pour nit ñi xam lu xew. maanaam li xew mooy waa yow dañu wax benn conférence. le 9 mai. maanaam pour dagal ci moo xamante ne dañ si àggal jumaa ji yàlla def na boobu jàpp nañu thème yi choisir nañu
conférenciers yi. maanaam commencé nañu distribution carte yi ak tournée yi. fépp koo xamante ne war na njëg. yaakaar nañ si moom dara maanaam dinañ fa dem tàllal ko suñu loxo. président Issa dafa am lu am solo lu mu wax sànq. maanaam lu baax boo jëndee maanaam dara amu si. te yow bu ñu koy wax quartier yi ñoo tax te quartier yi bu ñu koy wax communauté gestion nga tax. te communauté gestion bu nekk sa quartier taxaw nga taxawaay boo xamante ne bu mucc ayib la. kon ñun ñëpp communauté gestion yëpp bu ñu booloo pour Yoff. loolu ndam war na si génn. parce que dañuy wax juma. ak communauté gestion grande mosquée. maanaam juma dañuy wax ne dañuy julli juróom waxtu yi si suñuy jàkke. mais ajuma ñëwee nañ tëj jàkke yi ñëw si juma ji. dafa am lu tax. yéen ñi ustaas yi. diggante juma ak juma. day far ay bakkaar. kon juma dafa doon loo xamante ne dafa solo si village si dëkk. boo xoolee ñun ay jullit lañu symbole bi gën a rëy muy bokk muy juma ji Yoff. kenn mënu ko jël sa moom toog. kon war nañu fexe ba xamante ne day mucc ayib. te yoon woowu ñu ngi si ndax yal na ko yàlla motal. te ñun ñëpp ñu fekk ñu fekkal ko. mais lu baax dañ koy wëjjante. ñu wax nga xam ne day neew naan de. daaw maa ko dóoraan ren dama koy dóoraan. xam naa takku na nag ren moo xam naa mun ma jaar su ma ko dóoree moom. vraiment di gërëm communauté gestion yëpp. beneen mooy Adama dafa wax lu am solo. maanaam suivi sécurité entretien. xam nga maa ngi toujours. nit ñi fii dañuy liggéey rek bàyyi noonu. boo xoolee première extension bi fële. maanaam grille yi dafa dem ba maanaam xuur bi mu ngi ko bëgg bënn. amul entretien amul dara. boo ko see jàkki jigéen ñi ñoo mel nii dañ ko taxaw ba mu baax. taxaw di ko seetaan ba dal bi ma màbb. du donc c' est très important. maanaam projet bu mel nii doo ko liggéey ba pare taxaw di ko seetaan. dafa laaj entretien dafa laaj am sécurité. te loolu ku ko wax budget wax ay homme. parce que ay nit ñoo koy taxawee. il faut que dafa am luy jóge si jumaa ji di dem si ñoom si. loolu moom il faut ñu bàyyi xel pour affaire li mu wax si environnement bi su ko bon gars yi paade maanaam sóor nañu. wax nañu bon maanaam rebord yi dañ ci def ay bac fleur ay arbustes yoo xamante ne. dañ ko mën a tere bokk na si projet bi. donc loolu moom tamit day doon loo xamante ne. maanaam day dundal juma. donc loolu juma yi daal vraiment waa Yoff yëpp war nañ taxaw bu pare benn yoon. malgré que juma du jéey. boo ko see suñu mbokki murid yi yal na yàlla fay leen seen juma yi Tuubaa amoon nañu vrai projet. parce que ñoom il faut ñu roy si ñoom. pour mën a atteindre parce que li ñuy def noonu la. ay nit lu ñu bokk maanaam vraiment dañ koy sot maanaam di ñaan rek vraiment di gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm vraiment waa comité de gestion bi si seen taxawaay. di ñaan rek vraiment yàlla yàlla monsieur seytaane projet yëpp yal na ko yàlla mottali. conférence bi ñu dëgmal yàlla nañu si yàlla defal pour naw suñu yort. vraiment di gërëm tamit suñu ñaari mag ñi. vraiment di leen ñaanal. li ma ko waxoon mooy commencé. seen xam-xam seen doole seen alal lépp dañ ko def pour Yoff. mais nag dama ngay dégg toujours gars yi dañ ñaan ngay Yoff fu ko lebal kert mu fay la guddi. vraiment yàlla yàlla suturaal leen. amiin yaa rabbi yéen tamit vraiment télé yi ñu leen sant di leen gërëm. maanaam yéen a tax liggéey bi siiw. ba ku nekk gis mën a def seen télé yi yàlla na ko yàlla barkeel. amiin yaa rabbi ay télé yu mag a mag. amiin yaa rabbi yéen tamit boobu suñu rakk ji Adama. vraiment yàlla na ko yàlla fay ko. parce que yéen daal. boobu léegi ça fait 15 ans. demul vraiment yàlla na yàlla fay ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf macha allah yal na yàlla fay ñi nga xam ne ñoo si sonn ñëpp Adama ba tey ñu ñëwaat ci yow ci wàllu conférence bi ndax bés la boo xamante ni wax dëgg yàlla Yoff daf ci séentuwaat lu bëri barki démb jaar nañ fi def ko président mu ngi koy wax léegi yaakaar naa am na ko doon wax sax keroog Abdou Karim bi muy dem di yóbbu dëkk ci li nga xamante ne mooy sac bi da doon soox ndax jàpp na ne la mu ci defoon xaw na takku cette fois-ci maanaam ban stratégie ngeen teg pour li nga xam ne moom la amoon muy li président wax léegi 30 millions ban stratégie ngeen teg ba ren ji ngeen doubler ko wala ngeen tripler li nga xam ne mooy mise bi. donc pour conférence bi du loo xam ne lii c'est une première. donc suñu deuxième. donc première bi amoon nañ ay acquis. acquis yooyu ñu amoon noonu moom la ñuy jël rek reconduire que moom lañ amoon daaw. def ay acquis mooy ne def de conférence de telle sorte que bu doon loo xam ne li du populaire.
lu populaire ne mooy ñëpp ñi nga xam ne ñii war nañ leen seeti ñu ngi commencé di leen seeti. képp koo xam ne ki am nañ ci yow yaakaar dina la seet mënuñu seet nag ñëpp. mais dinañ seet ñëw le maximum. laneen li mooy li nga xam ne lii moom lañu def si wàllu communication mooy plateau yu mel nii. waxtaan ko plateau bi li ko sabab mooy ne le 9 rek moo ko sabab. dina am yeneen plateau yoo xam ne yi ñu ñëw. donc pour préparer le 9 li ñuy wax nii yëpp nag pour que ku ne loo am nga bañ ko xeeb. loo am nga bañ ko xeeb enveloppe yaa ngi ñëw bi passé imam wax na ko ci jumaa bi passé jumaa ji ñi nga xam ne ñoo fii ñëw ñëpp ku ñëw di nga tafekk buntu yi ñu taxaw di joxe enveloppe dina la jox enveloppe bu ñu la jox nag loo am rek jaamu yàlla la néegu yàlla la ñuy defar te ku ne xam na li ñu wax fii tabax fu ñu jullee wala nga participer si loo xam ne li bés boo fi jógee n'est-ce pas yiw ya fay am day continuer di ñëw ci yow. donc ñuy wax ñëpp képp koo xam ne kii am nga enveloppe boo amul enveloppe sax boo gisul sa enveloppe sax jëlal enveloppe le 9. nga ñëw fële ci pencum Yoff incha allah dinañ fa nekk suba conférence bi ngoon gi la. mais dinañ fa nekk suba gi ba ngoon gi loo am nga ñëw contribuer te xam ne contribution bi ngay def du lenn lu dul loo xam ne da nga koy jiital. da nga koy jiital ci sa jëf ci sa misaal mu xasanaat. pour que mu jëriñ la ëllëg ñun ñëpp ñu ñëw ku ne jiital ci n'est-ce pas ñu jël loolu ca am ñu jël ko donc dugal ko ci liggéey bi nga xam ne bi mooy liggéey jumaa ji. donc yooyu mooy stratégie bi donc di encore une fois gërëm ñëpp sant ñëpp maintenant du ma terminer ci te waxuma te joxewu ma ñi ma toogal nii moom ay mooy référence yi. bu ñu nekkee ci dëkk bi di daw. ñi bokk nañ ci référence yi. ay référence lañ wax dëgg yàlla. Mame Alassane wax na li ñu def duñ ci revenir rek mais ay référence lañ. ñu ñuy ndamoo lañ. ñu ñuy sagoo lañ saa yu xëyee ñu leen gis ñuy daw ci dëkk bi. malgré seen âge ñu ngi ñëw toog. bokk ak ñun plateau muy fierté pour ñun. fierté loo xam ne dañ koy yëg suñu biir xol. toog ak ñoom bokk ak ñoom ak plateau di waxtaan. daan nañ bokk ak ñoom ci ay réunion boobu ñu ngi gën a jeune. gën a dynamique. mais boo ko bokkee ñoom réunion rek nga xam ne am nañ valeur. am nañ taxawaay ci. macha allah ñu leen di ñaanal yàlla. taxawaay boobu ngeen am. yàlla na leen yàlla taxaw leen ko. yàlla gën a wéral seen ay cër. amiin yaa rabbi loolu daal laa macha allah jërëjëf am na solo Papa Khalifa. ñu ngi jëm ci conférence comme ni ñu ko waxee boobu wax léegi ñu ngi wane ne Yoff lu mu mas a song rek. dañ koy sotandoor ngir mu mën a réussir la nga xam ne moom lañ bëggoon def ñu gis yu bëree bëri Yoff dafay sot pour mën a réussir dara APEX nan la waajal pour sot ci li nga xam ne nii dégg nga ci moom la Yoff la waajal muy le 9 incha allah. waaw kay jërëjëf xam nga APEX yi. association pour la promotion économique culturelle et sociale de Yoff. Yoff fi démb ak tey. léegi slogan bi mooy APEX yi Yoff gépp ko bokk. lu Yoff gépp bokk bu Yoff amee soxlaam ak dafa loolu moo di aw sosam day jiitu. waxtaan nañu bu yàggul rek ak waa commission bi APEX yi dafa budgétisé. ne lii jëm ci lieu de culte yi. dañ leen am lu ñu leen tegal. comme dañu oote nag. kon nag ñëw indiwaat enveloppe. waaye du ñu am suñu enveloppe. damay wax gars yi ka nekk sa enveloppe bopp. daanaka boole si biir bi. dafa neex ci xol. ci man yàlla may la nga jubloo suñu dëkk. marqué fa bokk wala gis dëkk bi di jëm ci kanam. man de personnellement amul ma lu gën a rëy Yoff ci sama yéene xol. sama njaboot sax Yoff laa jiital. li may wax ndax Yoff damay xaw a xaababa ñaare. ne dëkk bu yàlla teral la. dëkk nag bu ko yàlla teree nga juddu fa yow tam da ngaa contribuer si dara nga jooju. bon léegi dafa am Adama loo doon wax ci sax wax ne am nañu koy wax tudd nga sax ay nit. affaire institut lii na nekk institut islamique de Yoff parce que fii liggéey nañ ci lu bare ci ay salle yu mën a indi xaalis waaye defe naa définir dugg waaye yëguma nuñ ko définir nan lañ koy jariñoo
ñu ngi loué nit ñaa ngi loué salle mais fii li fi nekk ci potentiel ak jàngalekaay ak école la ñu fi naan mais war nañu am ay école maternelle yu ba école élémentaire ba lycée yoo xam ne dañuy nekk ci institut bi yooyu yëpp mais boo demee dëkk yu bare ci Dakar seen kii dañ ci boole ay cantine yu ne mais xaw ma ndax fi mën na mais li ma bëgg a wax rek lii ñu bañ ko yemale rek ci jumaa mais def ko centre islamique boobu nga wax mais mu am rek ak kii institution bu koy gérer ak ay nit yu liggéey ñu leen di fay. loolu baal leen maa ngi xaabaabal sax mais li ma bëgg a wax foofu rek mooy dëkk dañ koy gënantal te dëkk bu amul ay projet yéen du ñu avancé parce que projet àddina yàlla dafa bëgg ñuy am yéene ak xalaat ndax moom pare na lépp waaye ñun ñoo ko mottali kon yàlla nañu yàlla fay journée boobu lépp lu ñu amoon ci bi passé ñu am ñetteel en tout cas li ñu concerne ñun APEX yi waxtaan nañ ci ak waa commission bi mais itam ñun APEX yi jëfe la ñu gën a mën ko wax mais incha allah dinañ ñëw te ñëpp ci ngeen bokk de kon dëgg deful ñu dara lu spectaculaire waaye ñu ngay ñaan bépp institution bu nekk ci dëkk bi ci périmètre bi ak ci commune bi bu ñu xeeb kenn nañ dem ci ñi bokk ci commune bi yëpp ñaan leen ñu ñëw en tout cas ñun pare nañu yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm amiin yaa rabbi ñu ngi sant bu baax itam yéen comité gestion bi ak commission scientifique bi ci ngeen li ngeen ñu tàmm yàlla bu yaakaar tas rek salaamaaleykum jërëjëf macha allah kon mbokk yi loolu mooy li nga xamante ne mooy woon daanaka illay jataay bi bu doon loo xamante ne nii wax dëgg yàlla lu am solo la ndax dafay dimbali nit ñi ngir ñu jël seen dërëm def ko ci yoonu yàlla ndax comme niñ koy waxee jamono ju nekk ne nit dund na ba génn àdduna te fekkewul fu ñu tabaxi jàkk wala fekkewul fu ñu tabaxi juma ñun nag yàlla daf ñoo wërsëgal ci 10 ans yii wala ci 15 ans yii at mu jot yàlla wërsëgal ñu fu ñu mën a participer li nga xamante ne mooy lu jëm ci wàllu jëng ci jumaa ji ak lu ñu mel donc ñu ngi si woowaat ñëpp bu ko defee comme ni ñu waxee léegi joxe nañ ay yoon yoo xam ne nii fa lañ jàpp ne war nañ fa mën a jaare ngir waaye Yoff yi gën a mën a participer Pape Khalifa wax na léegi kenn ku nekk na nga waajal sa enveloppe mais bu mu yem ci loolu maanaam élèves yi nañu fexe ba élève bu nekk ci école yi ñu sas ko lu tolloog 100 francs mu joxe ko bu ko defee ñu fexe ba def tourne ci école yi yëpp ñoom ñu mën a dégg ci joxe loo xamante ne nii dina jëm si liggéey bi nga xam ne nii moom la ñuy woote bu ko defee pour bala ñuy tëj Papa Issa barki démb wala démb waa Dantec dañu am bés boo xamante ni wax dëgg yàlla dañ la woowoon ngir di la sargal ci liggéey boo xam ne dégg nga ci def nga ko fa nga xam ne ni moom mooy Dantec nga nekk directeur bi lu tolloog fukki at ak juróom mu doon loo xamante nii wax dëgg yàlla fierté Yoff la fierté képp koo xamante ne nii yaa ngi yeewoo Yoff yaa ngi ko wax léegi nga ne Dantec da nga fa liggéeyee waaye Yoff nga dëkk mu doon loo xamante ne nii dégg nga ci lu am solo la ñu jox la nga ñëw ci loolu wax ci li nga xamante ne nii moom mooy conférence bi ak nan nga ciy woote mayaaye la ñu tuuti ci li nga xamante ne moom mooy sargal boobu ñu la doon sargal barki dem incha allah. waaw imaam jërëjëf bu ma laataa ñëw foofu da ngeen may rek man dama wax ne ñu ngi leen di gërëm di leen sant. ñu ngi leen di gërëm di leen sant. parce que mbir mi kat dañ doon ñaan yàlla yàlla ñu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim jeexal ci alhamdulillahi rabbil alamin naan sant suñu borom bu baax a baax parce que message bi ñu bëggoon jàllale yaakaar naa lu bare dina si jàll te liggéey bi yemul tey day continuer fan yi yëpp communication bi day continuer Pape Issa kool gi gisuñu ko de est-ce que doo ñu wan kool gi tuuti ndax fi naa kool gi moo waraloon sargal bi waaw kool gi waaw bàyyi ma dindi bi kii wala voilà mu kii voilà macha allah dañ sant yàlla bu baax ëlbatil ne ni la wala ndoyoon baa dina jàpp ne Yoff voilà xëy na Issa Ndiaye mooy liggéey daal rek waaye Yoff ñu ngi liggéey dans le public dans le privé un peu partout te ñi si ëpp ay modèle lañu ay référence lañu ni ñuy wër région yi xam na ne foo dem boo fekkee ay Yoffa rek
macha allah. da ngay kontaan parce que témoignage yi nga koy fekk parce que ñun lan la ñuy liggéeyal mooy ñii ay conseillers municipaux. ak ñii ay conseillers départementaux. waaye foo dem yow fa ya fa nekk si wàllu njàngale. ñeneen si wàllu santé ak yooyu yëpp. dañuy wax naan kii yaru na kii jullit na. loolu nag macha allah c'est comme yow fa yi nekk dans la diaspora. donc kenn mën wax solidarité te boole woo si yow fa yi nekk si biir diaspora bi parce que dañu jouer un rôle extrêmement important. may ngeen ma nag occasion ma gërëm bu baax d'ailleurs moo tax su ma ko ma li ma solo démb ne rek moom laa solaat nii tey exactement parce que dafa bokk si suma cursus ma su ma def benn poste juróomi at suma administration yëpp ba ni ma retraité ma su ma def benn poste juróomi at yàlla nattuma madame Dantec def fa fukki at ak ñaar maa ngi fa dem 1989 maa ngi jël retraite 2001 parce que ñun ñooy dernière génération bi nga xam ne ñoo dem 55 ans ñii juddu 47 maanaam ñu topp si ñun ñu ngi dem à 60 ans waaye ñii dem retraite à 55 ans ñun ñooy la dernière génération alors donc ñun demuñ 60 ans mais on est parti 5 ans après alors te xool rek dañuy magante benn bés ñu juddu 31 décembre 1946 ak ñu juddu 1er janvier 1947 benn bés waaye kii def 55 ans kii def 60 ans yàlla moo ko dogal ñu ko kon nag bi ma jëlee retraite léegi bu nekk ñaar fukki at ak juróom waaye daan teg ab organisation bu nga xamee ne nii les jeunes retraités parce que man dama kon jaaxal sax pourquoi ñu naan jeune di teg retraite non non parce que dafa am ñu bëree bëri parce que hôpital daan teg 1912 la boo ne les retraités te am na ñoo xamee ne ñu ngi dund sax waaye seen wér-gu-yaram mayatuñ teew fa alors dafa mel ni ki exclu bu ne les jeunes retraités moo dane ñi nga xamante ni fukki at yi mbaa ñaar fukki at yi ñoo nekk ni te ñi si ëpp aussi dem na retraite waaye ñu ngi dox ay activités alors ñoo xam ne dem dañuy def journée sargal ñu dem di laajte anciens yi ak yooyu yëpp ñi fi mës a liggéey chef de service yi alors major yi directeurs yi ak yooyu yëpp ñu tànn si ay nit yàlla def ñu boole ma si ñeen ñu tànn alors kon nag maa ngi leen di gërëm ñoom di leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waaye boo leen gërëmee di leen sant bu baax a baax aussi comme ni ma leen ko waxee démb ñoom il doit la médaille bi parce que nee nañ dañ ma décoré gannaaw booba demee retraite alors commandeur ma yaakaaroon foofu la yem weer yi jàll ñu def tegal ma si beneen ndombu tànk muy grand officier de l'ordre national du Lion bu jógee si état bi waaw moom mu ngi nii waaw loolu aussi mu nekk loo xamee ne toujours mu ngi jëm si Yoff mu ngi jëm si Yoff jóge si Yoff alors kon nag loolu dañ leen di gërëm leen waaye Yoff gii ma dëkk commune bi fi nekk loolu dama ko ba tëmu parce que mooy grade bi nga xam ne mu ëpp si grade yëpp moo dañuy liggéey fenn ba jóge si liggéey kay ba ñu ñëw sa ginnaaw daal di def maire honoraire xam nga maire honoraire bu ma dañ jox na la honneur bi nga xam ne mooy bi gën a rëy kon nag ñoom oo ma seen pay ñoom aussi ñi nga xam ne ñoo jël suñu relève après Seydina Issa Diaye alors il y a eu la délégation spéciale mais après il y a eu Mamadou Diop ñu bokk ci loolu ñu après il y a eu Moukhaye Gueye Seck ñu bokk ci gërëm bi après il y a eu Abdoulaye Diouf Sarr ñu bokk ci gërëm bi ba tey Seydina Issa Laye Samb donc ñooñu ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant parce que ba noonu fàtte l'ancien maire ak le premier conseil municipal président mi bokkoon na si président comité conseil municipal bu njëkk bi suñu Benjamin moo nekkoon Ibulaay muy Ibrahima Seck bu Laayeen alors moom moo ne woon Benjamin te xam naa ba léegi mën na ànd ak yéen kon da nga xam ne da xalaatoon démb ne conseil municipal bi war na am ay mag mais war na am ay jigéen war na am ay ndaw kon daal loolu laa wax ne maa ngi gërëm bu baax a baax a baax waaye daan teg di gërëm bu baax a baax waaye ministère de la santé mais di gërëm bu baax a baax état du Sénégal waaye nag fi may daanele moo dane fokk ma gërëm ñii ma dugal si bii parce que 1963 du tey 1963 ba léegi mën naa wax ne maa ngi si activité communautaire yi Yoff lu tax 1963 maa ngi si bitigu Baye Sana di jaay mu laay ñu di ko juli ñan di ko wax mu laay moo ñëw fekkoon fa parce que campus boobu mag ñëpp fa leen daan tase mag ñoo ñëpp fa leen daan tase alors nekk daal doo bëgg si doom bi yóbbu ko réunion bu laa nekk pour la première fois réunion waaye moom mu laay moom ma dugal ci foyer des jeunes mu laay moom ma dugal ci MJPS mu laay moom ma dugal ci maamu yooyu yëpp ba bi nga xam ne après si ñëw na ñuy bokk ci alors donc koo xamee ne nii
moo la dugal ci activité communautaire te damay wax toujours ne am loo xam ne doo ko jàng ci école yi doo ko jàng université yaa ngi koy jàng à travers les mouvements communautaires alors mi ngi tedd ne am na ay moroomam yoo xam ne bu ñu taxawee si mbooloo mën nañu wax si mbooloo lu ko may mu mën a wax si mbooloo parce que dafa fréquenter les mouvements communautaires alors donc vraiment mouvement communautaire yi yéen da ngeen gën a yokk daraja mu gën a jëm kaw parce que yéen liggéey lii nga xamante ni mooy jumaa ji alors te ku nekk bëggoon na nekk seen place yàlla na leen yàlla gën a jàppale yàlla na si yàlla def ndam ñuy lancer rek un message boo xam ne képp koo xamante ne nii yëg nga li nga xamante ni mooy la journée du 9 mai alors ñëpp kenn ku si nekk la nga am bu kenn xeeb lu waaye am rek na indi alors bu nekk fële si place bi nga xamante ni mooy place Pencum Yoff alors donc nga xamee ne daal bés boobu Yoff ma woote ñëpp quartier yëpp tarixa yëpp diina yëpp campus yëpp alors ñëpp fa ñëpp kase alors kenn ku si nekk lu mu am mu indi ko ñu yëkkee yàlla gën leen jàppale projet yooyu ngeen di wax institut universitaire boobu na ngeen institut baax ci wàllu technique bi parce que léegi Yoff bari na ay littéraire de rien contre les littéraires mais nañ duggal sa dëgg les métiers d'avenir alors fii mënul nekk nag prolongement Malick école Malick parce que foofu mën na nekk primaire ak secondaire waaye fii nekk institut supérieur institut universitaire boo xam ne da nga koy jàng langue français jàng langue anglais ñoom ñu koy jàngale nga boole ci rek langue arabe bi ba nga xamante ni ñu former vraiment avec les nouveaux métiers ñu dugal ci enseignement bi yàlla nañu yàlla may xaalis boo xamante ni bari lu mu bari yàlla mën nag total mu liggéey parce que ñi fi noonu démb ku gis jumaa ji démb ba ñuy doon jógee jàkki dagguran ñëw fii nañoo gis lii di nga ne alhamdulilah rabbi alamin ñuy wax nag alhamdulilah rabbi alamin mais di sàkk suñu borom mu may ñu leneen lu ñu teg ay étage ak étage ba fii nekk la référence au Sénégal di leen gërëm di leen sant di wax ne kontaan na loolu ci invitation bi yàlla na yàlla doolu sutura yi yàlla na yàlla doolu xéwal yi lu ci yàqu nag ak nga xam ne doomu aadama mënul mat doomu aadama mënul mat surtout affaire bi mu ñu bette ban président Khalifa mën na am ba xëy na loo xamee na nga ko wax te na nga ko waroon waxee mbaa na nga ko waroon ëmb sutura aussi amu si waaw boobaa ñu ngi si jéggoo rek allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jërëjëf macha allah Papa Issa ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi lay gërëm ñu ngi ñaan ndombal loolu nga xam ne moom lañ la takkal yàlla na nga ko rappal te yeneen topp si incha allah ñu sant itam ñi nga xam ne ñoom ñooy waa comité gestion bi ñëpp sa bopp ki nga xam ne moom mooy président Mame Alassane wax dëgg yàlla mu jiite goo xamante ni jiite gu rafet la jiite gu am solo la ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp wax dëgg yàlla am na solo ñi nga xam ne itam ñoom ñooy waa Fray Yoff yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw bokkaat ci biir ñoom Papa Ngala ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax ñoom imam Abdou Karim ñoom Papa Khalifa Ñing ki nga xam ne moom moo jiite comité scientifique bi mu Oustaz Ilimane Niang ñu ngi koy ziyaar lu bëree bëri wax dëgg yàlla taxawaay bu am solo la taxawoo li nga xam ne moom mooy comité scientifique bi organisation ñoom ki nga xam ne ñoom Ablaye Fall Makhtar Diallo sant nañ leen bu baax a baax communication bi ñi nga xam ne ñoom ñoo yore presse locale yëpp sant nañ leen bu baax a baax gërëm nañ leen wax dëgg yàlla ndax lépp lu Yoff xew la rek ñëw ngeen taxaw ci wane ko waaye loolu lépp dañ koy jël rek teg ko ci loxo yi nga xam ne moom mooy imam ratib bu imam Mouhamed Ndoye di ko ñaanal yàlla bu baax a baax ak ay nuwaabam yëpp yàlla na yàlla gën leen jàppale sànq wax nañ ne ñu ngi au école yi ci li nga xam ne mooy bés bi kenn ku nekk mu def ko fi boppam école privée yi li ko tàmbalee école cours privé Seyna Mandione Laye ñu ngi ñaan ki nga xamante ne moom mooy le directeur Assane Mbeng ak le directeur fondateur Omar Mbeng ñu duggal ñu ci classe yi waxal ñu élève bu nekk nañu may 100 francs ngir liggéeyu li nga xam ne moom mooy jumaa ji école Dabakh ñu ngi wax directeur Ferrand ak ki nga xamante ne moom mooy monsieur Sarr ñu defal ñu loolu élève bu nekk mu may ñu 500 exponentiel Xaadimu Rasuul bépp école boo xamante ne mu ngi fi te école privée rek ñu ngi lay ñaan ñu defal ñu collecte boobu ci biir classe yi élève bu nekk dégg nga ci may ñu 100 francs li nga xam ne itam mooy école publique yi muy école 1 école 2 école 3 école 4 école 5 école 6 ñëpp ñu ngi leen di woo ci bés bi école yi nekk travaux yëpp yi nekk waraar ak yëpp wax dëgg yàlla ñu ngi leen di woo soo wàccee ci biir dëkk bi di nga wàcce fu mel ni géej ñu ngi ñaan itam mool yi na kenn ku nekk jàppe ni mbir mi sa mbiru bopp la mool mu nekk ñu ngi koy ñaan maanaam gaal gu ne ñu ngi koy ñaan ne serait-ce que 500 francs wala 2000 francs ñu jël ko def ko ci li nga xamante ne moom mooy liggéey bi dina ci am solo marché yi boutique yi
fépp foo xamante ne nii fu ñuy dégg ci yaxane la koom-koom la rek ñu ngi leen di woo ne bés bi seen bés la nañ ci def seen dërëm ndax mu doon loo xam da leen di jariñ jigéen ñi nga xam ne itam ñoom ñooy jigéeni Yoff duñ leen fàtte benn yoon rawatina calebasse yeeg maanaam avec yeeg ñëpp ñu ngi leen di woo ci bés bi xam ne bés bi seen bés la ndax la góor ga daan wax ne ñoom ñooy pendal bu gën tubéy su ko defee luñ ci def rek dafay doon loo xamante ni lu gën a am solo la su ko defee association yi mouvement yi lépp loo xamante ne yëngatu la ci dëkk bi rek ñu ngi lay woo ci bés bi képp koo xamante ni itam da nga jàpp ne sa tànk dafa diis ba mënuloo jog ñëw fi nga xamante ne moom mooy su jumaa ji am na numéro boo xamante ne nii loo fa yónnee dina fa yegg muy numéro imam Abdou Karim Bey muy 77 432 72 57 muy numéro Orange Money muy numéro Wave 77 432 72 57 ñu ngi ciy woo ñëpp ñu bàyyi ci xel bu baax a baax incha allah très bientôt dinañ ñëwaat ànd ak tax yéen beneen jotaay boo xamante ne ni incha allah nii lay demee thème bi nag bu boobaa ñi la nar a tëddee muy la solidarité dans la société traditionnelle yoffoise fondement et modalité expert opératoire donc ñu ngi siy bàyyiloo xel mbokk yëpp la solidarité dans la société traditionnelle yoffoise fondement et modalité opératoire bu ko defee loolu moom mooy thème bi imam Moustapha Samb moom moo koy amal su ko defee ñu siy bàyyiloo xel ñëpp wane ne li tax ñuy def lii nag mooy ngir ñu xam Yoff démb ak Yoff tey pour li nga xam ne moom la ñu bëgg réussir ñu mën ko àndandoor ñun ñëpp ñu réussir ko ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen jox rendez-vous balaa yàggee incha allah asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu